أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baal wàq fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Ibrahima Faye bàyyi ko ba Fatick Serigne Mahamadou Faye bàyyi ko ba Fatick fas yéene ànd ak ñun jàngat loo xam ne moom ci la spécialisé wu te mooy jukko yu rafet yi nga xamante ne ceddo yi amoon nañ ko xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom mu tàmbalee am njàngam di njàngum école am foofu ci Bulel ci région Kaffrine ginnaaw bi mu jeexeele ci enseignement primaire ak enseignement moyen ci la dem foofu ci Kaffrine foofee la jànge enseignement secondaire ci lycée bu Kaffrine ginnaaw bi mu dugg ci wàllu enseignement muy jàngale ñu jël ko muy jàngale ci école primaire yi mu jàngale fa lu mat juróom-benn at waaye nag waxtu wi ñuy wax ak yéen moom mi ngi bokk ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey foofu ci inspection bu Fatick mu spécialiste wu nag ci wàll gi bu muy bëgg waxtaane muy wàllu aada ak cosaan waaye muy koo xamante ne ku ràññeeku la ci terrain bii nga xamante ne ci lay bay tey waar wi nga xamante ne ci la nekk di ci bay tey mu nekk ko ci ràññeeku di koo xamante ne ràññee nañ ko ci plateau diine yi ak ci conférence yi ak sax nag ci média yi ndax rajo bi nga xamante ne moo nekk Fatick ñu koy wax Ndefleng moom am na fa émission boo xamante ne moom mooy ki nga xam ne moo koy animé naka noonu tamit réseaux sociaux yi moom bokk na ci ñi nga xamante ne dañ ci wutu ngir di jàllale rek message bi nga xamante ne moom la jàpp ne bu ko jàllalee dana jëriñ amal njëriñ jullit yi kon ci tënk rek sëñ Mouhamadou Faye moomu noonu moom lañ dalal ci jotaay bi tey li ma ko waxee léegi mu fas yéenee ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy ceddo yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ak seeni valeur kon insha allah ci biir waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee baatu ceddo lan lañ ci jublu ñaareel ba tamit danañu wax xamal ceddo yooyu nga xamante ñoo fi nekkoon démb seen valeur yu baax yi nga xamante ne moom la ñu amoon ba tey tamit danañu xamal lenn ci sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñi ngi askanoo ci ceddo yooyu noonu ba tey tamit dana dikk ci relation bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante ceddo yi ak sëriñ si nga xamante ne ñoom lañ doon dundal ci jamono jooju noonu xam naa ne lii lenn la rek ci ay junj yoo xamante ne insha allah danañu ko baaxee ci biir waxtaan wi kon bi muy ñëw tamit mu ànd ak ay mbokk yoo xamante ne wàll gi mu nekk di ci yëngutu rek ci la ñuy yëngutu ñoom tamit muy ay jàng ak jàngale muy ay jàngalekat di nekk ay mbokkam ñoom ñëpp ñenn ñi bàyyi ko ba Fatick ñenn ñi bàyyi ko Touba ñëw ànd ak moom ngir bokk ak ñun jotaay bii nii ngir sàkku fi aw yiw woowu yàlla nañ ko yàlla defal leen ko kon bi ni ñëw mi ngi ànd ak sëriñ Cheikh Diouf ak sëriñ Abdoulahi Diouf ak sëriñ Babacar Sylla ak sëriñ Kos Biaay kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom la àndal bi muy ñëw kon li ñu def rek mooy dañuy jox sëriñ Mouhamadou Faye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim
la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyu gi ak ziyaar bi mi nga xam ne tey mooy kilifa ak yoonu murid yépp di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. yàlla na ko sunu boroom yàggal sunu kanam ba lépp lu mu nal ci yoon wi mu mattale ko te ñu ànd kook moom. ñu ngi ñaanal it kilifa yi ngi fekk fii ci dëkk bu sell bu tedd bii ak kilifa yi fi nekk yépp yi fi teew ak yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen wax ne nag ñëw nañ di ay dongo yu xeebu fekkee ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon topp daaw ba ren muy jataay yu bari njëriñ jataay yu bari xam-xam te xam-xam yi wuute loolu taxa sax loolu sax moo ma ci boole man mii dëkk bi nga xam ne nag mooy Daarul Muxti du dëkk boo xam ne dañ fi jàngalee xam-xam waaye dëkk bu ñuy jàngee la waaye du dëkk bu ñuy jàngalee ñun loolu xam nañ ko ndax fii yaakaar naa xam-xam moom buñ ko doon séddale ci réew mi fii bu jiitiwul du des gannaaw ni ko sëñ bi waxee nag thème bi ñu nar a waxtaanee dafa jëm ci ak ceddo liñ ci nar a waxtaane nag mënoon naa yaatu waaye dañ ci jël li nga xam ne bu ko nit ki xamee rek dana mën a xam lan mooy ak ceddo ndax léeg-léeg ñu am ci dégg goo xam ne day safaanoo ak li nga xamante ne nii moom moo ca am dëgg-dëgg. fi may tàmbalee waxtaan wi mooy réew mi ñu dëkk di Sénégal képp ku fi nekk te am yéene gu rafet am jikko ju rafet di ko doxee te di ko digle am na loo nemmeeku ci réew mi loo xam ne newu fi woon démb muy jikko yi nga xam ne tàmbale naa yàqu fenn fi sax dem nañ ba jikko yooyu daanaka mën nañuy wax ne jeex na yenn ci ay barab rek ngay dem gis nit ñi di ko dundal te loolu dafa jaaxal ñépp te ku ne diine wax jikko ku ne ceddo it wax ay jikko waaye ndax jikko yi méngoo na wala méngoowut loolu dañ ci indi ay leeral waaye jaaxle gi li ko waral booy dañ di ay jullit li ëpp ci réew mi dañ di ay jullit di pratiquer diine comme ni ko diine santaane masalan bii rek fi ñu nekk nii ñun ñëpp ñu ngi woor mu bokk ci ponk diine ñu ngi julli waxtu juróom mu bokk ci ponk diine ñu ngi fi mu ne nii am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi waaj pour dem aji màkk yooyu nag di ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne bu ko nit ki dee def dafa am lu mu war a soppi ci jikkoom dafa war a am lu mu soppi ci doxalinam te dañoo doon ay jullit ba noppi am jikko yoo xam ne ba tey mi ngi des ci ñun te boo xoolee démb ci ceddo yi jikko yooyu daanaka amul woon ci ak ceddo bokkul woon ci li ceddo yi doon incarné ba léegi ci jaaxle googu rek xam nga jullit ñun dañoo jàpp ne nit ki lu ay jikkoom yàqu-yàqu bu duggee ci diini islaam jikko ya daa war a defaru waaye nag fi mu ne nii dafa mel ni safaan bi moo am ndax ay jullit lañ waaye dëgg nañ war a mel daal meluñu ko loolu nag doon na loo xam ne jaaxal na ñëpp te loolu warul woon a mën a demee noonu. léegi nag bu ma ñëwee nag ci thème bi xam ngeen ne réew mi dëkk laata l'islam bi di dugg fii ci réew mi laata l'islam bi di fi dugg société bi fi nekkoon société ceddo la woon waaye xam ngeen ne société ceddo dañ koo tabax ci ay valeur lañ ko tabax gannaaw gi nag la diine islam ñëw bi diine ñëwee tamit ñu tabax ko ci ay valeur mu ñëw fekk ci société boo xam ne tamit dañ koo tabax ci ay valeur ceddo yi nga xamante ne ni ñoom ñoo gënoon ci ceddo yi ndax du ceddo yi yépp ñoo amoon jikko yu rafet waaye ceddo yi amoon ay jikko yu rafet ceddo yooyu li ñuy baax li ñuy gën ci biir ceddo gi yëg nañ ne am na lu leen manqué ñoom yëg nañ ko
yëg nañ ko seen xol xam nañ ne ñoom li ñuy baax baax am na loo xamante ne nii daal manqué na leen. moo tax bi diine ji ñëwee ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite diine ji ak ñi leen topp ñu xool seen jikko xool seen doxalin ñu daal di yëg ne kon ñoom la leen manqué woon mën nañ ko am ci diine ji. moo tax ñoom ñu bàyyi lañ ne woon ñëw dugg ci diine ji. waaye nan lañ ci duggee ñoom bi ñu dugg ci diine ji lañ amoon démb ci lu rafet ci ay jëflante yu rafet ci ay mbañ rus ci ay mbañ gàcce yooyu dañ ko indaale ci biir diine ji ndax ci la bokk. moo tax ñoom biñ ci duggee rek dañoo daal di nekk ca kanam ndax xam nga da ngay dégg sax woykat yi wala fi naan ku namp ñaari weeni ngor di garmi ku namp ñaari weeni ngor di garmi nag buñ ko waxee ñaari weeni ngor yi mooy gor nga woon démb laata ngay doon jullit am na ay jikko yu rafet yoo amoon laata ngay doon jullit nga jóge ca nag indaale ko ci biir diine ji fekk jikko yu gën a rafet yooya yu gën a taaru yooya kon yow dangaa namp ci ñaari weeni ngor moo tax nga war a doon garmi. loolu nag ak ngarmi nag fi mu ne nii daanaka daal dafa mel ni dafa xaw a tumuranke ci réew mi te fii jamono dafee tolloon ndax ku mel ni Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw fii ci jamono indiwu fi alxuraan fi la ko fekk indiwu fi julli fi la ko fekk ponk islam yëpp fii la ko sëriñ bi fekk waaye makaarimal axlaax moo amutoon jikko ju rafet moo tumuranke woon moo taxoon bi sëriñ bi ñëwee moom liggéeyam yëpp boo ko seetloo 90% yi ci defar nit ndax mu am jikko ju rafet ca la ko daan def. waaye loolu bu dee ci ñi jàng alxuraan ak ñi koy jàngal ñoom tarbiya lañ ko tuddee waaye bu dee ci ceddo yi ñoom am na ñu daan tarbiya nit ba mu am jikko yu rafet mooy masalan boo jëlee lël muy olof bi muy séeréer bi muy joolaa bi muy keneen ci lañ doon defaree nit ba mu am ay valeurs yoo xam ne bu ca génnee rek dañuy daal naan kii léegi mat na góor ndax lan tarbiya nañ ko ci niñ daan tarbiya nit ba mu doon nit ko mat. ndax xam nga ci aada ak ci cosaan bu fekkee ne da nga nekk góor te duggagoo néegu góor duñ la considérer am na yoo xam ne boo ko defee mën nañ la ko jéggal waaye nag boo xasee dugg néegu góor ba génn am na yoo xamante ni mënatuñ la koo jéggal. war ngaa mën a samp kër war ngaa mën a yor soxna yor leen di liggéey di daan sa doole doo wéeru ci kenn samp sa kër. boo déggee wolof ne samp kër mooy yow mënal nga sa bopp lépp kenn dootul la dimbale ci lenn ngay wéyee nag sa ngor. lii nag noonu la niti aada yi ak niti cosaan yi doon tarbiya seen njaboot te boo ko seetloo tarbiya gële la muy def ci nit mooy jikko yu rafet waaye bii tamit li muy def ci nit mooy jikko yu rafet waaye definoo moo wute. mu ñëw nag ci ak ceddo ndax baat bi dañoo war a xam lan lay firi li muy firi dafa am solo ndax boo nee ceddo mi ngi juddoo ci askanu pël ndax ceddo nekkul wolof nekkul séeréer waaye pël la pël yi ñoo génnee baat boobu mais ñoom ceddo la ñuy wax ceddo bu la pël waxee ne oo ko ceddo mooy kii ku muus la ceddo nag ak muus lay firi ak xelu loolu la ñuy wax ceddo mooy ku muus mooy ku xelu waaye fi ne nii boo ko waxee nit ñi dafa am neneen nuñ koy déggee te du noona. ceddo tamit soo ko waxee dafa am leneen lu nit ñi di xalaat yooyu danañ ko leeral waaye bu moo nee ñan ñooy ceddo yi mooy ñi nga xam ne xam ngeen ne réew mi ñu dëkk di Sénégal amul woon armée nationale amutoon. tubaab bi mu fi ñëwee nara teg sunu suuf si loxo soppi nit ñi soppi jikko yi jël réew mi def ci lu ko neex dafa am ñu taxawoon ne loolu du am mu jaral leen ñu jaay seen bakkan mu jaral leen ñu jaay seen deret ñooñu ñooy ceddo yi mooy ñi nga xamante ne nii bi fi tubaab bi ñëwee nar a jël réew mi def ci loo xam ne méngoowul ak li fi newoon ña taxawoon di jaamaarloog ñoom di jaay seen deret ak seen bakkan ñooñu ñooy ceddo yi mën nañu wax ne ñooñu ñooy ceddo yi. waaye nag ci biir xeet yi am na ci ñoo xamante ne nii ñoom buñ sampee seeni kër bu tàngee ñu buddi seeni kër dem samp ko feneen waaye nag am na ci ceddo ñoo xam ñoom fañ sampoon seeni kër ay téeméeri at tey jii boo demee seen kër yaa nga fa waaye ñooñu ngor moo leen fa bàyyi. ngor googu nag laata diine di ñëw ñoom ñoo doon défendre seen bopp seen suuf ak seen njaboot nañ ko doon défendre mooy seen deret ak seen bakkan loolu daañ ci ñëwaat sax ci kanam ci biir waxtaan wi
ñu bëri tamit boo nee ceddo dañuy yaakaar ne ceddo yi mooy ñu doon daan nit ñi di jël seen alal di ci def lu leen neex. am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu la waaye nag société bi dañ ko organiser woon ceddo yi am na ci ay xeeti ceddo yoo xam ne ñoom li newoon seen devoir ak seen liggéey mooy aar frontières yi mooy aar kër buur ak njabootu buur te ba léegi loolu mi ngi am ndax police ak waa gendarmerie ñun ñoo leen di fay ci suñuy impôt lañ leen di fay te ñoom xëyuñu gontu ñoom ñi ngi gontu suñu sécurité di xëy ci suñu sécurité ak suñu sécurité am ak suñu njaboot te ñun ñoo leen di fay loolu moo fi newoon ceddo yi nga xam ne ñoo daan wattu frontières yi di sàmm buur ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci askanu buur bi ñooñu ñun ñoo leen daan fay ci seen impôt waaye bu paasee ñooñu ceddo yi nga xam ne yeneen ceddo lañ ñoom dañ daan sàmm wala ñuy bay su leen réew mi soxlaa nag ci leneen ñu ñëw bu loola jeexee ñu dellu ci seeni tool dellu ci seeni gétt noonu lañ daan def waaye newul ne ñoom dañ daan wër kuñ gis ñu daal di jël sa yëf daal di ko defee neneen déedéet du noonu. ba léegi ma ñëw ci ngëm gi nga xam nga ceddo boo ko waxee foog nga dugg rek ci ngëm gi ndax ñoom gëmoon nañ yàlla wala gëmuñu woon yàlla loolu parce que ñu bëri dañuy naan ceddo yi gëmuñu woon yàlla waaye ceddo yi de ñu gëmoon yàlla lañ parce que ñoom xamoon nañ ne yàlla kenn la te lu am moo ko dogal ku amit moo la may ku xañit ku amut it moom moo la xañ ñoom loolu ñoom xamoon nañ ko te dama ciy ñëw ci siin gi nga xam ne moom laa gën a xam hymne national bu siin ndax dañoo jàpp ne hymne national tubaab yi ñoo ko fi andi waaye déedéet réew yu ñu li fi amoon muy Kajoor Bawol Saalum réew moo dem amoon nañ seen hymne national boo xam ne moom la ñuy xamee waa réew ma te nag hymne national lu séeréer bi am na ñoo xam ne buñ ko déggee dafa am luñ cay xalaat te du loola réew mi yépp réewum siin ñépp a ko bokk képp kuy séeréer ci bakk boobu nga bokk bakk bi mooy lan fañ na ngooroo rooga de no xolum o fañin fañ ta wàccacaa loolu du lu ñuy foye hymne national lu séeréer yépp la amul kenn ku ko moom kenn moomu ko hymne national lu réew la mi ngi mel ni nga ne pince tous yi ñuy jàngal xale yi ci école yi bu ñuy yégal drapeau ni mu mel Sénégal lii noonu la meloon ci siinug démb ga te loolu boo ko fiiree ci olof da ngay xam ne kon ñii xamoon nañ ne yàlla rek ay buur ndax fañ na ngooroo rooga def na xolu mooy lan waa ji loo ko bañ du tee yàlla taw ci toolam o fañin fañ tawacaca loo ko bañ dana fa taw kon yow bañ ko taxut mu am li mu war a am bëgg ko it taxut mu am lu mu warta am te loolu defe naa ne yéen waa ahlu tasawuf ak ahlu sharia yéen da ngeen koy jàngale da ngeen di jàngale ne nit ki munoo koo bëgg ba may ko loo xam ne du wërsëkam munoo koo bañ a bañ ba xañ ko wërsëkam kon ceddo yi xamoon nañ ne yàlla kenn la moom rek mooy maye moom rek mooy xañe ñoom xamoon nañ ko waaye nag ndax daanañ jaamu yàlla déedéet daawuñ jaamu yàlla ndax xamuñ niñ koy jaamu gëm yàlla ak nga jaamu yàlla bokkut mën ngaa gëm yàlla nga gëm ne lépp lu am moom la waaye na nga koy jaamoo nag téere mooy ñëw ne la yàlla nii lañ koy jaamoo wala nit mooy ñëw ci yow ne la kat comme dugg nga ci diine ji nii la ñuy jàppee nii la ñuy jullee koor gi nii la koor gi lii lay bañ lii la nangu loolu moom nit moo la koy wax wala téere waaye ku am xel ku ne war a gëm yàlla ngëm yàlla gi nag amoon na waaye nag ci jaamu gi moom desoon na la ko waral tamit mooy lii ma leen wax leneen li ma ciy teg mooy dañuy dégg ñu naan xërëm de am na waaye ñun de xërëm ñun liñ ko déggee ñun suñu analyse ak liñ ci jot a gëstu ci suñu xam-xam nit ñi ñoom ceddo yi xamuñ nañ ne yàlla kenn la waaye nuñ ciy jote su may ñaan nan lay def ba sama ñaan yegg ci yàlla comme ñun ñi nga xam ne murid lañ bu ñuy ñaan dañuy ñaan ci barkib sëriñ bi te leer nañu ne sëriñ bi moom jot na ci yonent bi loolu moom werante wuñ te ku ne xam ne ne yonent moom jot na ci yàlla kon léegi bu ñu fa jaaralee ñaan gi dana yegg te day yegg ñoom tamit comme ñoom gisuñu téere bu leen may gisuñu sëriñ gisuñu dara te yaakaar nañ ne xëy na seen ñaan gi buñ ko jaaralee fii mën naa yegg ci yàlla waaye ñoom yàlla lañ soxla waaye soxlawuñ xërëm bi canal de communication la boo xam ne ñoom yaakaar nañ ne xëy na mën nañoo yóbbu seen ñaan ñoom fañ bëgg waaye jaamu wuñ xërëm gëmuñ ko it
waaw waaye dañ ciy sukkandiku xëy na pour seen ñaan yi mën a yegg ñoom fañ bëgg waaye tekkiwul ne nag ñoom moom lañ teg muy yàlla déedéet. ma dellusiwaat fii tuuti fii nag damay xaw a dugg ci lu yonent bi waxoon mu ne xayrukum fi jaahili xayrukum fi diin loolu nag borom dëkk bi moo ñu ko tekkil bañ koo dégg ci wolof ndax nee na ku ma tegal fii ngor tegal ma fii diine ne ma ñaar yi benn nga ci jël ma jël ngor bàyyi diine te loolu lu mat a seetlu la lu mat a leerlu la tamit ndax diine moom boo ca génnee ngor moom diine amatu leneen la fa ne moom waaye la fa des moom du diine moom. léegi ci loolu boo jëlee benn ay alxuraan boo ko tasee rek dana am ay valeur yu ceddo yu bëri yoo xam ne di nga ko ci fekk. aaya bi mooy baax na auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani wa iza axsarna bani israila la ta'budu illa allah wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salata wa atu zakat muy juróom-ñetti mbir boo jëlee juróom-ñetti yi ñett yi rek la ceddo yi dul def mooy la ta'budu illa allah bul jaamu kenn ku dul yàlla te jaamu gi wax naa ko fii gëm nañ ko waaye jaamuñ ko ndax xamuñ ni ñu koy jaamoo. ñaareel bi mooy wa bil walidayni ihsanan loolu kenn duñu ko jàngal yeneen yi ñu ci topp mooy wa aqimu salata wa atu zakat yii moom amul woon moom waaye boo jëlee yi ci des yëpp juróom yi ci des moom ñoom dañ ko daan jëfe na gën a rafete nag jëfin wa gën a rafet lañ ko doon jëfe kon yaakaar naa ñii nekkuñu peuple boo xam ne dañ leen di soppi déedéet dañ leen di mottali waaye nekkul peuple bu ñuy soppi ndax ñoom yu bari ci valeur ñoom dañ ko amoon kon léegi boo ko seetloo dañoo dugg ci diine ji ngir mottali seen jikko yu rafet waaye dugguñ ci diine ji ngir ñu changer leen complètement déedéet. xam nga sax dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy faral di wax te duñ koy seetlu te léegi fi mu ne nii boo ko waxee ñu jàpp ne waxi caaxaan ngay wax mooy da ngay dégg ñu naan man ci yax bu rëy laa bokk boo ko waxee ñenn ñi dafa am niñ koy déggee waaye loolu du dara ci yax bu rëy laa bokk mooy lan mooy man fi ma bokk rus naa dugg ci lu sew. du ma dugg ci mbir yu sew man fi ma bokk askan bi ma bokk xamuñu lu sew loolu la bat biy tekki waaye fi mu ne nii boo ko waxee sax ñii dañ lay reye duñ xam lan la te nag bu fa ñëpp bokkoon am na yu bari yoo xam ne dana deñ yax bu rëy bu ñëpp bokkoon ci yax bu rëy kon sew moom dafay jeex jikko yu sew moom dafay jeex te jikko yu sew xam ngeen ne yu bari yu diini islam di dàq ak sib ci ay jikko yu sew rek la bokk waaw kon nag loolu moom loolu rek la mën a tekki waaye ndax diine ji moom bi mu fi ñëwee ay nit ñu amul valeur la fekk déedéet diine ji bi mu ñëwee fii ci réew mi ay nit ñu am valeur la fekk ay nit ñu baax ay nit ñu am ay valeur bi ma ci njëkk a jukki mooy ngor xam nga damay joxe benn misaal rek am na ñoo xamante ne nii bu ñu ñàkkee njël dépense bu ñu ñàkkee njël seen kër dëkk bi yëpp yëg ko dëkk bi yëpp yëg ne diw mi amul njël waaye am na gor ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi mën nañoo ñàkk njël weer kenn du ko yëg kon loolu dafa doon loo xam ne nit dafay suturaal boppam lii moom diine jàngaluñu ko lii fii la ko diine fekk moom lii moom fii la ko diine fekk bi ci des mooy gor ñaqam lay dundee lii baatu olof la boo xam ne moo fi jiitu diine ji gor piir ñaqam lay dundee doo wéeru ci kenn doo talal kenn loxo loolu diine jàngaluñu ko loolu fii la ko diine fekk diine daa fekk mag ñi fi newoon di dundee seen ñaq loolu moom lu wér la ceddo yi tamit ku ñu masaa a jàppanteel faslanteel coloré duñ la bàyyi képp kuñ jàpp duñ la bàyyi amoon nañ tamit ak maandu ci alali jàmbur ci loo xam ne moomuñu ko ci wax joo xamante ni leeru leen daawuñ ci wax dama leen di jox benn misaal rek bu njëkk buñ jàppaan nit maasala nit ku sàcc ñu ne jàpp nañ sàcc andi ko ci penc mi yeew ko ci penc mi ndax noonu lañ daan def bu njëkk buñ jàppaan sàcc ci penc mi lañ koy yeew wooye boroom dëkk mu ñëw atte ko buñ ko masaan a def waxuma la yow miñ jàpp waaye askan wi nga bokk ca dëkk booba ñëppay toxu ndax gàcce ga moom dootuñ ko mën a dundee dootuñ ko mën a dëkkee
kon xam ngeen ne sàcc nam meloon ca ceddooye yu njëkk ya melu ko tey ndax tey nit jël na alali jàmbur ñu tëj ko ci kaso bi mu génn bët set mu boyal ataaya ci buntu kër gi toog du dugg sax ci kër gi ci buntu kër gi lay teg ataaya ji di naan nit ñi di ko romb di ko xool. waaye bu njëkk buñ la masaan a jàpp ci soxnas jàmbur wala ñu jàpp la ci alali jàmbur yow waxuma la yow miñ jàpp waaye yow xeet bi nga bokk askan wi nga bokk ca dëkk boobu ak la wër foofa ñëppay toxu ñëppay bugg seeni néeg toxu ndax gàcce ga moom dootuñ ko mën a dundee. kon lii daa bokkoon ci loo xam ne nii fii la ko diine ji fekk respecté ñaar ñi la jur wa bil walidayni ihsanan ñaar ñi nga xam ne ñoo la jur nga weg leen ceddo yi romboon nañ foofu ci xeet bi mu bokk muy xeetu séeréer amu ci kenn ku ñemee bokk ak sa lal mag lal bu la neexee nag lal bi nekk 4 mètres waaye moom bu tëddee ci kaw ci suuf ngay tëdd loolu moom xam naa ko xam gu leer maa ngi dégg benn góor mu ne dund naa ba am juróom-ñaar fukki at musuma bokk ak sama mag lal kon loolu ay xeeti respect la yoo xam ne waxuma la ñi la jur waaye ñi la féete mag rek da nga leen di jox cër ba ñoom buñ toogee ci kaw nga toog ci suuf buñ tëddee ci kaw nga tëdd ci suuf boo amul basang boo lal sax ci suuf ngay tëdd waaye ñi ma woo bokk ak moom lal léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy bokk ak seeni mag lal day am te ñu ngi ci diini ji kon nga xam ne ñoom ceddoy ñoom fañ tegoon seeni mag ak fañ tegoon seeni wayjur diine bi mu ñëwee foofa rek la leen teg te defe naa ne loolu tamit diine ji moom fii la ko fekk. beneen bi ma ci teg mooy dimbalante te yàlla tax dimbale nit ku ñuy néewal doole wala nga dimbale nit ci am-am ci koo xam ne nii am-amam demewul noonu bi ma ciy jukki mooy xam nga mag ñi fi newoon dañ daan jàppalante bokk na ci Birima Fatma Cubb bi mu amee ay jafe-jafe Kajoor te waroon a faluwut dafa ñëw Siin ci laasuk ñi laan Samba moo ko fat ba réglé ay problème am ak waa Damel ba mu war a falu mu dellu ba mu delloo ci la falu doon buur ki ma ciy teg mooy laasuk Sira Jogob Saalum la woon buuru Saalum la woon dafa faatoo nit bi mu ko faatoo gouverneur yónnee ci moom ne nañ ko andil parce que da koy tëj ndax dafa faat nit Buur Siin ku ma doo fen fa maag moom moo yónni Salmakoor yi ne leen jëm leen ngeen jëleel ma ko andil ma ko ñu jëli ko indi ko mu bind lettre gouverneur limal ko ay buuru Saalum yu bari yu faat ay nit te tëjuñu leen mu ne ko kii dafa faat nit nga bugg koo tëj tey buuru Saalum yi ma lay limal yëpp faat nañ ay nit kenn tëju leen kon kii boo nee da nga koy tëj ay waxi jaxase la yu jaar seen diggante waaye doonut loi booy appliqué moo taxoon ma bëggoon nga bàyyi ko mu ñibbi mu def fa ay weer gannaaw gi mu daal di ko libéré mu daal di ko delloo Saalum kon loolu am na ma koddu yaande mbaru code fal ma koddu yaande mbaru sax moom askanu ndeyam siin la ndax yaande mu jur koddu mi jur ma koddu yaande mbaru bu ko ci laa sa mbooti la ko jur mooy maamam kooku dafa demoon xare ji guy njulli bi mu demee xare guy njulli xare bi métti lool ñu jam ko jam-jam yu métti gaañ ko gaañ-gaañ yu métti bi xare bi jeexee doomam bu góor taawam moo ne kii bu leen ko yóbbu Kajoor man te yegg Kajoor yóbbu leen ko ci mbokku séeréeram yi nekk Jaxaw am nañ teraanga te buñ ko fa yóbboo danañ ko toppatoo ni mu ware ma ko duyaane mbaru ñu ngi ko suul ci diggante Jaxaw mag ak Jaxaw Siin diggante boobu fa lañ ko suul te dameel la woon fii ci Kajoor kon kii mën naa faloo fii doon buur dameel am nekk fële loolu la koy waral mooy li ma leen wax léegi muy jëm ci dimbalante ak koo xamante dafa ne ci jafe-jafe nga dimbali ko ak dëggu tamit fii la ko diine ji fekk wax dëgg rek te yàlla tax seede dëgg te yàlla tax boobu bi ma ciy indi ni ma ko xamee yéen noonu ngeen ko xamee mooy seede bi nga xam ne moom la Buur Siin Kumba Ndoofeen seede woon Serigne Touba te ku nekk xam na ne Buur Siin Kumba Ndoofeen ak Serigne Touba bokkuñ diine ndax Serigne bi jullit la Buur Siin nekkul woon jullit ceddo la woon ñaareel ba mooy bokkuñ xeet kii séeréer la kii tukulóor la ñetteel bi bokkuñu réew mi ñu dëkk kii ma nga dëkk Kajoor kii dëkk Siin lan moo leen war a mën a boole ba mu di ko seede benn intérêt newu ci da ko doon seedeel ci li mu xam wax ko te yàlla tax
te nag loolu mu def am na lu bari lu ko ci mënoon a fekk mënoon nañ koo ci tëj kaso comme ni ñu def Aline Sitoé Diatta mënoon nañ ko génnee réew mi comme ni ñu def baayam Ñoxor Sémou Diouf wala sax ñu faat ko comme ni ñu def Samori Touré loolu moom xamoon na ko de nekkul woon lu mu xamut xamoon na ne lii may def lii yëpp mën na ma cee fekk waaye lii problème bi jafe-jafe bi mooy mënta wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg daal la manut moo ko andi loon mu seede sëriñ bi waaye nag moom xaaroon na ci ku ko ci tëj xaaroon na ci ku ko ci rey xaaroon na ci ku ko ci génnee réew mi waaye loolu yëpp moom da koo sànnewoon ci ginnaawam li newoon ci kanamam rek mooy dëgg gi moom mënu koo fee teggi di wax leneen te loolu nag ay valeur la yuñ def ci moom de te kii def lii du jullit caddo la woon moom booba xamul sax luy diine ndax gannaaw gi moom tuub na xëy na bu ñuy waxtu yu may mën nañoo ñëw ci tuub gi waaye nag li tax sàmm kóllëre am solo mooy Coumba Ndoffène ak Serigne Touba am na kóllëre gu leen jiitu gu jiitu loolu ndax am na lu bari loo xam ne xëy na gëstukat yi xam nañ ko waaye ñu bari xamuñu ko muy Buur Siin Ñoxor Sémou Diouf di bàyyi ci Coumba Ndoffène ndax mook baayam ñoo bokk bàyyi kooku tubaab bi da ko fi jële fii exilé ko yóbbu ko Gabon 1883 la ko fa yóbbu mu nekk fa ba 1895 mu ñibbisi waaye ba mu fa nekkee ba Serigne Touba ñëw fa mu dégg ne am na benn Serigne bu ñu andi fii ci camp bi Sénégal la dëkk mu fexe ba gis ko ne ko man de buur laa woon ca Siin waaye dañ ma tuumaal ay nit ñu ma rey te defuma ko loolu moo tax ñu andi mu fii te xam naa ne fii laa nar a dee te man kilifa laa bugguma dee àll bu ma sañoon daal ma ñibbi fa ma dëkk Serigne Touba ne ko di nga ñibbi moom ba mu koy wax ne nag gëmu ko woon ndax moom gëmul woon ne tubaab bi dana fi andi nit mu ñibbi moom gëmu ko woon waaye bi ko sëñ bi waxee loolu ñetti fan lañ ci teg benn soldat ñëw taxaw ci buntu néegam ne ko Ñoxor Sémou prépare tes bagages tu rentres à Jaxaw ne ko waajalal say bagages da ngay ñibbi bu sëñ Ñoxor Sémou moo ñibbi si Jaxaw fii fekk Coumba Ndoffène di nguuru ba Ñoxor Sémou wàccee Jaxaw Coumba Ndoffène dafa woo Jaraaf woo Bisik woo Farba ne leen ñëw leen kat ñu ñëw mooy leen borom nguur gi ñëw na fooguñu woon ne dana ñëw waaye ñibbisi na comme ñibbisi na nag na ñëw jël nguuram mënuma di nguuru sama bàyyi ne ci dëkk bi loolu ma munta ne gis ngeen cër boobu mënuma di nguuru sama bàyyi ne fi borom nguur gi ñëw na jox leen ko nguuram mu ne leen man taluma nguur damaa sonn bàyyi leen ma ñibbi njaayeen mu ñibbi njaayeen toog fa ba noppalu yónnee Coumba Ndoffène mu ñëw mu ne ko maa ngi bàyyee benn sëriñ bu nekk Gabon moo tax ma ñibbisi bu dul woon moom du ma ñëw barke moo tax ma ñibbisi fii xaw ma ndax danaa ko fekke xaw ma ndax duma ko fekke waaye bu ñibbisee bu la fa kenn jiitu lii Serigne Touba defal na ko Coumba Ndoffène ndax kuñ tëj sa bàyyi kasoom mu nar faa faatu nit génnee ko boo amee ngor te am kóllëre bu bisam taxawee nga war caa xar sa tànk tubéy loolu mooy ngor te loolu mooy kóllëre loolu nag Coumba Ndoffène defal na ko waaye nag xam nga ni dañuy juum naan Coumba Ndoffène dafa lebal Serigne Touba bor déedéet dafa fay Serigne bi moo ko njëkk lebal bor moom daa fay te lim fay sax daanaka boo ko seetloo moom moo ci defaroo ñun siin yëpp ñu jaar fa defaru ñu nit waaw. léegi ma ñëw ci beneen tomb muy bëgg sa réew ci valeurs yi ceddo yi amoon la bokk tubaab yi ñoom ñoo sotti baat bi tuddee ko patriotisme mooy bëgg sa réew nag ceddo yi kenn gënul la woon a bëgg Sénégal ndax mag ñi deewoon ngol-ngol mag ñi deewoon Pathé Badiane mag ñi deewoon Logandem mag ñi deewoon Djilas mag ñi deewoon Matam ñoo ñëpp bëgg Sénégal a tax ñu dee bëgg réew mi moo tax ñu dee kon loolu maanaam loolu nekkul doonut lu ab tubaab di ñu jàngal loolu ñun xam nañ ko bu wér-wér point boobu nag ci laa bëgg a ñëw boobu sax danaa ci indi sëriñ si ba ngeen xam ne sëriñ si yàgg nañoo jàpp ci diine ji waaye yàgg nañoo xettali réew mi tamit ndax xam nga ne 14 18 39 45 sëriñ si yóbbu nañ seen doom yi sëriñ Fallou Fall bu maam Cheikh Fall dem na sëriñ Ahmed Sy bu El Hadji Malick demoon na Coumba Ndoffène bu san gi Biram Mbaru demoon na Buur Siin Mayekor demoon na Maaseen Seen demoon na
ñi ay ceddo lañ, ñi ma mujjee lim yëpp ay doomi ceddo lañ, waaye ñaar ñi ma njëkk a lim ay doomi soxna lañ. moo tax ma jël ñaari exemple yi boole ko. ñii lan moo leen yóbboon parce que boobu Sénégal ci France la bokkoon, boobu Sénégal doonagul réew boo xam ne moom boppam loolu boobu ñun ci France lañ bokk. ñoom boo gisee ñu yebal ñi bëgg a défendre seen réew moo tax ñu yóbbu ñoom seeni doom, te ñii ma lim ñëpp ñaar ñoo ci ñibbisi. waaw Buur Sine Mayakor ñibbisi na, Maaseen ñibbisi na, waaye Kumba Ndoofeen fa la des. Kumba Ndoofeen mi nag bokkut ak Kumba Ndoofeen yi muy wax ni. Kumba Ndoofeen mi moom lañ mën Gañ Siri Jóob di doomu Lat Joor, moo am ci ku ñuy wax Seexu Naar, mooy Kumba Ndoofeen bii may wax. léegi lii nag buñ ko seetee wax dëgg dafay xaw a doy waar, ndax dafay mel ni kon jullit yi nga xam ne ñoo mel ni man dafa mel ni ceddo yi ñoo leen gënoon jikko. waaw dafa mel ni ceddo yi ñoo leen gënoon jikko, ndax li ma lim ni yëpp xam ngeen ne ceddo yi daawuñu wax lu dul dëgg, daawuñu seede lu dul dëgg, dañoo amoon coloré, dañoo bëggoon seen réew. waaye est-ce que jullit ñi mel ni man ñoom mel nañ noonu? jullit boo xam ne lépp lu mu la wax boo ko xoolee ba ca biir daanaka daal day doon leneen. waaw bu la nee bu subaa boo ñëwee ma jox la, waxuma la ñàkk laa jox, waaye boo demee danga ko di gis sax. bu ñu faslanteeg yow coloré bu intérêt taxawee ñu fàtte ko dem ca intérêt ba, loolu moo fi ne te loolu ay jullit a koy def. kon nag léegi jullit yi est-ce que jotut ñoom ñu xool ceddo yi valeur yañ amoon ñu jéem koo delloosi, ndax diine da koo soxla. sunu maami ceddo yi jikko yañ amoon diine da koo soxla, te loolu ci sunu deret la ne, boo faxasee rek mu feeñ. ndax ñun ñii fi nekk jëmm yi ñoo soppeeku, waaye deret ji moom lañ yor ba tey. te nit nag liy daw ci deretam da ko pour nga jàngal ko dafa yomb trop. boo gisee jéem a soppi ay tubaab waaye sottiwut, li tax loolu dañoo askanawut ci ak tubaab. waaye tey valeur yi may wax tey boo ko doon jàngal xale lu gaaw lay doon, ndax boo ko ne askan wi nga bokk kenn mësu cee wax lu dul dëgg, kenn mësu cee njaaloo, kenn mësu cee jël yi fi jàmbur. kon yow de boo ko defee yow yaay ki ko njëkk a def ci askan wi. lu mu doon xale bu wéetee dana xalaat, dana ko xalaataat, dana am lu mu def ci moom. te nit ki boo ko dee yar doo ko yar ci xel, nit ki boo ko dee yar ci deret nga koy yar. am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee nit du yem ci di ko xalaat, waaye deret ji ngay laal, te foofa la ñuy soppee nit. moo tax yii nii dafa am solo nit ñi jéemoon a def ay pexe ba jéem koo delloo si waat. ma ñëw ci ceddo yi nga xamante ne nii ñi ngi ci sëriñ si nga xam ne wala doomi soxna yi nga xam ne ñi ngi askanoo ci ak ceddo. ndax xam nga ne ñaari jullit yi jàkkaarloo ay buntu kër, ñaari borom kër yoo xam ne seen kër yi ñoo jàkkaarloo, yéenay bokk ji daje ci jàkka ji di juleendoo, yéenay bokk di naafilandoo ci jàkka ji, di woorandoo, di demandoo ci dëj yeeg lépp, muy jullit comme yow nga xam ne kii jullit la. waaye tey bu ñaan see doom sa biir kër nga bañ, sa doom bu la toggoo di fa ñaani soxna nga bañ. lu tax? diine ji taxatut, am na leneen lu tax. parce que bu dee julli mu ngi julli comme yow, bu dee woor mi ngi woor comme yow, bu dee asaka mu ngi koy natt ni nga koy nattee. kon lu tax bu la ñaan see soxna nga bañ? am na lu tax. jikko ja moo am problème, te yow bëggoo sa doom dem fa jël jikko jooja moo tax. waaye nag boo gisee ñaar ñii mënoon a def muy ceddo yeeg sëriñ si ba mën a dugalante di mayante ay soxna, jikko ju rafet a tax. damay faral di wax ne ceddo ak sëriñ buñ àndee àndu gu rafet jikkoo jaa tax ñuy ànd, waaye diine taxut. ñaari jullit buñ mënta ànd diine ja taxut, jikkoo jaa tax. te ñaar yi dafa mat di ràññatle bu baax a baax. bi ma ci njëkk a jukki mooy ku ñu wax Xaali Amar Fall. Xaali Amar Fall defe naa ne yéen ñi dëkkee boor bi yéen a ma ko gën a xam. Xaali Amar Fall moom mi ngi juddu ci atum 1555 mi ngi génn àdduna atum 1636. moom moo samp daara ji nga xam ne ñun ci suñu gëstu xamuñu daara bu ko mag fii ci réew mi, ndax daara ji nu ngi ko samp atum 1603. moom di sëtu Déthié Fu Njóogu, ndax Déthié Fu Njóogu moo jur Mandasin jur Paate Kuli moo jur Xaali Amar Fall. kon xam ngeen ne kooku ak ca doom su réwut. te daara ji fi gën a mag moo ko samp. kon daara ji am na lu mu ko sampee, ngor la ko sampee ak fit ak dëggu. te loolu jëlewu ko ci diine ji, loolu mu ngi ko jëlee ci ay way juróom.
kon loolu lu mat a mat di sàmm la te daaraam jooju lu mat juróom-ñaar fukki almaami jàngee nañ fa bokk na ci waajuru Cheikh Omar Foutiou Tall ci daara ji la jàngee lu ëpp 70 almaami jàngee nañ ci daaraam ji. ki ci topp mooy sunu mbokk yi ndax ñooñu ay séeréer lañ comme ñun mooy Abdoul Aziz Sy Al Amin ak yal na yàlla yokk leeram ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yal na yàlla yokk seen leer ñii ci xeetu séeréer lañ bokk ay sët lañ ci Kumba Ndofène Kumba Ndofène bi dajeeg ma ba joxu mooy maamu ñii ndax Selbe Kumba Ndofène mi ngi dëkkoon Jaxaaw fu ñuy wax Cupaan foofu lañ ko jëlee yóbbu ko Ñooro biñ ko yóbboo Ñooro may ko ku ñuy wax Abdoulaye Oulimatu Ba mu am ca ku ñuy wax Marème Selbe ñu maye ko Kaneen Kaolack Abdoul Hamid Kan mu am ci ku ñuy wax Soxna Astu Kan moo jur ñii may wax nii kon kii boo toppee ak séréeram soriwut te Selbe Kumba Ndofène bañ koy jëlee Cupaan di ko yóbbu fee doonul woon jullit ceddo la woon waaye jikkoom yu rafet ak lam jàngee Cupaan ndax foofu lañ doon formé xale yu jigéen yi ñi nga xam ne dañoo war a meññ ay kilifa fa lañ leen daan yaree fa lañ ko jëlee yóbbu ko fa kon ñii ci lañ bokk ki ci topp mooy sunu xalif bi génn àddina bu yàggut Cheikh Sidi Al Muxtaar di sëtu Saaxewar Fatma Cheikh Modou Moustapha di sëtu Saaxewar Fatma Serigne Bassirou Mbacké di sëtu Saaxewar Fatma mën nañ koo leeral waaye day gudd biñ ci jël mooy maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima moom dameelam gi moom ñëpp xam nañ ne moom sëtu dameel la waaye dafa am leneen loo xamante ni xam naa ne ñi ñaa ngi koy gëstu waaye xam naa ne am nañu ko xam waaye bëri ñoo xam ne leeragu leen bu baax ndax moom da di sëtu damel ak sëtu buur ba ñaari la boole ndax moom ku ñuy wax Serigne Modou Rokhaya Fall Serigne Modou Rokhaya mooy way juróom Serigne Modou Rokhaya Fall mooy way juróom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Rokhaya Ndiaye mi nga xam ne moo meññe way juróom ñi koy wax Rokhaya Ndiaye Sayer Maram Ndiaye mooy way juróom Sayer Maram Ndiaye Mandiaye Fatim Babacar Waqi Samba Sadio Demba Ndiare Mbaba Buri Alburi Ndiaye kon moom daa bokk fii bokk fële te nag boo seetloo maam Cheikh Rafal moom ni mu gëmee woon sëriñ bi ak ni mu ko jàppee woon nga xam ne leneen rax na ci ndax ñëpp mën nañ koo bàyyi waaye moom du ko bàyyi ngor gaa tax ak kóllëre ga ndax ceddoo xamut soppeeku moom bu xasee jàpp du bàyyi moo tax qaala Allahu qaala rasulillahi taxul ñu tuub ceddoo yi loolu tuublewu leen de te ñu bëri dañoo foog ne ñu bëri dañoo yaakaar ne ceddo yi aaya alxuraan yi ak hadis yi ñoo leen tuubloo déedéet ñoom boo leen di waar di leen hadis ñoom ñu ngi xool say jikko ndax diine ji naan arab yi ñoo ko fi andi dëgg la ñoo ko fi andi waaye dafa am nuñ ko fi indee andi wuñ ko ci làkk déedéet xam nga jamono jooju kenn ku nekk booy jaay yaa ngi def say affaire ngir bëgg njaay mi bari waaye ñoom dañoo seetlu woon ne ñi daan jógee fa la doon ay jullit ni ñu maandoo ci seen njaay daal jaaxal na nit ñi ñu ne kon ñii comme seen diine ji moo tax ñu am maandu ku toll nii diine ji ku ci dugg yàlla mën na laa defal tawfiix ndax comme ñoom lu lew rek la ñuy fàggu soxlawuñ ñi fi jàmbur boo leen di jaay duñ la nax boo juumee sax dañ lay delloo la nga juum yow loolu yéem ñëpp jaaxal ñëpp looloo tax ñu bari dugg ci diine waaye nag aaya yeeg yooyu moom wax dëgg yàlla am na ñu dugal waaye nag am na ceddo yoo xam ne moom aaya yooyu dugalu leen moo tax ñun ñi nga xam ne ay séeréer lañ dëkkee na leen Cheikh Madiba Sylla bi ko fa Serigne Touba yebalee 1928 la fa ñëw ba mu fay ñëw ay larmet la fa andi ay konko ak jiw loolu la fa andi andiwut jaasi andiwut fetal ndax bu andee jaasi yaa ngi fa bu andee fetal yaa ngi fa bu ñu indee mbooloo mu nangoo dee séeréer yee ko gën a ñeme dee moo tax moom bi muy ñëw ay téereem la andi ak ay larmet ak ay konko moom la andi nangoo muñ lool moo tax tey jii am na fa daara joo xam ne mu ngi bëgg am téeméeri at ay sëtam a nga fa di doxal diine ji nam ware ñëpp topp leen lu mu wax ñu topp ca kon kooku dafa am num ñu toppee woon ak num ñu daan naxtaanee bañ dugg ci diine ci ay jikkoom yu rafet ñuy jël ci moom référence loolu dafa am solo ma
yokk ci kenn rek muy Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ndax Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tamit ni mu bokkeek Lat Joor dañ koy xaw di lëjal daal waaye moom du sëtu Lat Joor direct maamam moo bokk ak Lat Joor ndax moom saa xewar Fatma mi nga xam ne moom mooy woy juróom bu góor Ahmadou Khourédia moo ko meññ Ahmadou Khourédia saa xewar soxna Mbay Jóob moo ko meññ saa xewar soxna Mbay Jóob bi nag moom moo jur Lat Joor moom moo jur Gañ Siri moom moo jur ku ñuy wax Ahmadou Khourédia nag moom moo jur Médoune moo jur way juru Cheikh Mbacke Gaynde Fatma noonu la demee waaw leneen li ci topp bu fekkee dafa laaj ñu gaawal ko mu am yuñ ci wàññi léegi beneen bi ci topp mooy yu rafet yi nga xam ne daan na jaar ci diggante ceddo yi ak sëriñ si ndax tamit daan nañ jote yi moom dama koo tëb waaye ma ñëw ci yi nga xamante ne nii moo doonoon seeni relation yu rafet relation yu rafet yi bi ma ci njëkk a jël mooy Amari Ndeela Kumba Fall nekkoon fi damel boo xam ne damel bu bariwul doole la bu amoon ginnaaw boo xam ne nit ñi daan nañ ko bàyyi xel moom da daan faral di joteeg sëriñ si ndax jote na fekk almaami Abdul Kader Kan bañ jote fi jote gu métti jote googa Maam Maaram Mbakke ca dox ba jàmm dellusi ci ndax dañoo jote woon mu am nu mu demee ba ñetti weer moom moo dem am lu mu waxtaan ak damel fa la coow li jaar jeex ma Laamin Saar dëkkoon Caareen sëriñ la woon Amari Ndeela mi moo ko faat ba mu ko reyee nit ñi di jaale si Maam Maaram Mbakke ñëw jaale si daal di jàll dem ci damel bi mu demee waxtaan ak moom bi mu paree damel da koo laaj ne ko yow de bu sëriñ si yëpp meloon ni yow kon du ma joteeg ñoom ba di leen rey waaye danaa la booleeg sama la wax bii bu ñuy wax Maasamba Faa Bay Juuf sama la wax la danaa la booleeg moom ndax yow dama bëgg a dëkk ak yow am na nag ñuy wax ne ci lii moo andi Maam Maaram Mbakke ñëw dëkk si fii looloo ko andi lii moo ko andi ndax moom bi mu ko fa yóbboo da koo joxoon suuf su yaatu mu dëkk fa bi ma ciy teg mooy kóllëre goo xam ne da ngeen di dégg Mbàkke sunu booru siin gële waaye ñun boo demee ci sunu siin gee Mbàkke tur la fa du fa sant tur la fa fee boo dee Mbàkke ñun tur lañ koy jàppee fii nag boo fi nee Mbàkke aw sant la waaye boo demee sunu siin gee Mbàkke tur la fa loolu nag kóllëre ko andi kóllëre gu yàgg goo xam ne mi ngi doxoon ci diggante Maam Maaram Mbakke ak Buur Siin Wal Joojo Njaay li ma lay wax ni yàgg na ndax boobu digganteem ak seede bi mat na 4 téeméeri at kóllëre gi am nañ ko suñu digganteeg Mbàkke téeméeri at seede bi soog a ñëw kon kóllëre gi lu leen jiitu la woon kóllëre gi li ko andi mooy Maam Maaram Mbakke da daan faral di ñëw siin di gane si Buur Siin Wal Joojo ba mu fa njëkkee ñëw atam bu njëkk fekk la andi woon loolu ku ñuy wax la Garam Xorgo Njaay di doomu Buur Siin Sambalam Dut Njaay moom la ay fasam réeroon mu koy wër ba fas yi feeñe ji Mbàkke Kajoor bi mu gisee fas yi jàpp fas yi yeew leen ci mbéj mi toog di noppalu mi ngi àndoon ak ay doom ak i jarbaatam ni mu toogee ni benn taalibe génn ci pénc mi gis leen daal di ñëw ci kër gi wax sëriñ bi ne ko am na benn kilifa ak sëriñ bu toog fee de xam naa ne ay taalibeem la àndal te yàlla xam ne ne ceddoo la bu toog ak ay doomam nga xool toogin woowa mënuñ koo xamee toogin bële ki muy wax du sëriñ bi ceddoo la waaye ay doomam ak ki am la àndaloon nañ toogee mu jàpp ne sëriñ la bi mu ñëwee waxtaan ak moom mu ne ko sëriñ bi de xam naa ne su may ñibbi danaa la may wenn fas nga koy doxantoo ndax yow wax dëgg yàlla ku baax nga mu may ko benn fas ne ko fas bii lewet na mën nga koo jël di ko war di seeti taalibe yi loolu nag moo andi woon Maam Maaram Mbakke di jóge fii di dem siin di gane ji Buur Siin Wal Joojo Njaay gane googu nag ci la Mbàkke gi amee ndax ba mu fa njëkkee dem dafa dem fekk moom ñi mayoon ko ku ñuy wax Linguère Code Njaay Soose Linguère Code Njaay Soose yàgg na ci kër gi waaye yàlla mayu ko gone
léegi bi maam maaram ñëwee fanaan ba bët set mu nganu ba nganam jeex muy ñibbi mu ne ko ndax amoo soxla boo xam ne mën naa la cee ñaanal mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko déedéet ba yàgg mu ne ankay am naa ko de ndax am naa fi lingeer boo xam ne dañ ma ko jox soxna waaye yàgg na fi te mënta am tuut tànk lu ne nag def nañ ko woo naa saltige yi ñaankat yi def nañ lu ne waaye daal yàlla dogalu ko mu ne ko ndax mën nga maa jox liñ ko doon defal ci ay xeeti ñaan ñu andi ñaan yi cosaan ay béjjén yi sox ay galan ay sengoor yooyu mu andi jox ko maam maaram daal di bind benn kayit jox ko Buur Siin Waal joojo tey ne kayit gi nii mel ni ku ko xaw a xeeb ndax lim ci daan def ak loolu daal dafa xaw a wute mu xaw a mel ni ku ko xeeb léegi mu ne ko léegi da nga koy booleeg liñ ko daan defal nga taal ko ñu daal di jël kayit gi booleeg sengoor yeeg béjjén yëpp taal ñu taal yëpp lakk ba jeex mu jeex ci doom bi génnee téere bi ne ko boo ko takkalee dana am doom mu soog koo gëm ndax li tax lépp tàkk te tàkkut léegi nag bi mu ko takkalee ñu toog tuuti soxna si daal di jël ëmb ñu dem ba yàgg mu wasin am doom mu ne léegi nag de kaay leen ndax xam naa ne daal sama kii boobu fi ñëwoon moom laa bëgg a tuddee doom ci dama bëggoon nag comme yéen a doon nekk ak moom ngeen wax ma tur wi ñu tuddee ko ñu xalaat ñu la tur wi daal wax dëgg yàlla xamuñ ko waaye daal gis nañ ne daal bu ñu xëyaan ñi daan ñëw ci moom yëpp Mbàkke lañ daan wax ku ñëw daal da ngay wax Mbàkke demaat ku ñëw wax Mbàkke demaat waaye tur wi daal dañoo jàpp ne daal Mbàkke la tudd ñu daal di ko tuddee Mbàkke ñu dem ba soxna si jëlaat ëmb kooku góor la mooy Mbàkke maat ñu demaat ba ay at mu jëlaat mu amaat doom kooka di jigéen ñu dajalewaat leen ba léegi dag yi xamuñ tur yi ñu ne ko xanaa nga defaat Mbàkke rek ñu baat ko Mbàkke muy Mbàkke ndet muy Mbàkke maag ak Mbàkke ndet Mbàkke maag góor la waaye Mbàkke ndet jigéen la moo tax boo ñëwee sunu siin gële góor dana tudd Mbàkke jigéen dana tudd Mbàkke waaye Mbàkke boo gis ci siin maam maaram lañ ko tuddee moo tax sax ma leen doon wax naan léegi kuy tuddee di sa doom comme ñàkk xam tur wee taxoon léegi def leen maam maaram comme léegi yéen ñëpp xam nañ ne maam maaram la tudd bàyyi leen Mbàkke gi dee leen def maam maaram bu ko defee ñi mën koo xam waaw loolu daal moom laa bëggoon a indi ci kii Mbàkke googu ci kóllëre googu noonu bi ci des ma teg ci diggante Cheikh Omar Foutiou Tall ak Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag xam ngeen ne El Hadj Omar Foutiou Tall ku ne xam na ne juddit la Kumba Ndoofeen fa maag ku ne xam na ne ceddo la te 1850 Cheikh Omar Foutiou Tall ñëw na Jaxaw ganesi ko def na fa ñetti fan mooy ñëwam gu siiw googu ngeen di dégg bi mu jaaree ci Maba Jaxu ne ko nag siin yi daal jaar naa ci ñoom waaye seen jikko rafet na xam naa ne diine ji moo leen dese te diine jàng ci seen deret dana ñëw loolu de waxoon na ko waaye ci ñetti fan ngan yi la ko waxee woon ma ñëw nag ci Kumba Ndoofeen bu ndaw ndax Kumba Ndoofeen fa mag ak Kumba Ndoofeen bu ndaw du benn séeréer yi sax am na ñoo xam ne maîtriser wuñ ko Kumba Ndoofeen bu mag kooku mu ngi juddu atum 1810 mi ngi falu buur 1847 mi ngi génn àdduna août 1871 moo xeexoon Jilaas 1859 moo xeex Louga Ndéem 1859 moom lañ bettoon Kër Nguur moom moo xeex ak Maba Jaxu kooku mooy Kumba Ndoofeen fa mag mooy maamu mooy maamu sëñ Abdoulaye Sy Amin mooy maamu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum kii mooy seen maam kooku mooy maamu sama waajee toog borom maxtum bi bu ñuul bële mooy maamu kooku ki ci topp mooy ki seede Serigne Touba mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen fa ndet kooku mi ngi judd atum 1871 mi ngi jël nguur gi atum 1898 mi ngi génn àdduna décembre 1923 kooku moo doonoon taalibe Serigne Touba mi ngi jébbalu 1921 ndax ñu bëri day naan jébbalu nag jébbalul waaye jébbalu la ci sëriñ bi mi ngi jébbaloo ci gaar gi Jurbel ba mu jébbaloo fasam bu ñuy wax jaxaaw la ko jox addiya fasam bi mu waroon la ko jox addiya sëriñ bi xam ne wax dëgg yàlla kii gor la te fas wi mu ma may ngoram mayu ko mu jëlaat ko te dafa nar a dox sëriñ bi tamit doon ko am xel mu ne ko may nga ma ko addiya waaye jox naa la ndigal nga waraat ko mu delloo la ba jaxaw boo demee nga jox ko nit mu yët ma ko ndax Buur Siin moom daa naroon a dox wala mu jël ci fasu dag yi kenn yéeg waaye fas yi moom comme joxe na ko moom ngoram moom mayatu ko mu laraat ko
moom loolu la ko seen kon tuub gi moom lu wóor la lu leer la. beneen mbir mooy le 13 juin 1903 xam nga le 7 juin 1903 ci la ko ma Ndofeen kii woon Sëriñ Tuubaa ca Ndar ci la ko seere woon waaye le 13 juin 1903 ci la salmakoor yi ñëwoon fii kërub Daaru Marnaan gi nekk fii Tuubaa ca lañ fa ñëwoon di aar kër gi te ña fa ñëwoon ñëpp kenn du ci jullit amu ci kenn ku doon jullit ñoom ñëpp ay ceddo lañ. téeméeri gawar ak fukk ak ñett téeméeri fas ak fukk ak ñett ñoo fi ñëwoon fas bu ci nekk boromam bi mu ci yéegee moom xeex la pare woon ndax ba ñuy waaj dañoo ne woon nañ dem xooli ñu ne leen déedéet comme dem nga ñuy dem lu ne mën na cee xew kenn ku nekk waajal ni ngay waajee xare lu ñu ca fekk ñu xam ne loolu la moo tax ñoom bi ñuy ñëw fii Daaru Marnaan waaju xare lañ waaj ñëw këru Daaru Marnaan gi 13 juin 1903 moo tax màggal bi su paasee le 13 juin bi da ngeen gis séeréer yi ñëw fii ñoom tamit di def seen màggal googu loolu moo ko waral waaye ñooñu li ma ciy leeral mooy ñoom ba ñu ñëw ci këru Daaru Marnaan gi di ko aar diine taxutoon ñuy aar kër gi diine taxutoon ñuy aar kër gi seen kaddu lañ doon aar kaddu gañ joxe Ndar ne sëriñ bi li ngeen koy tuumal dara amu ci ñoom danañ jaay seen bakkan ba kër gi dara du fi am ndax ñaar nag moo mënoon a nekk ñi ko jiiñ fexe ba liñ ko jiiñ doon dëgg te nañ ko mën a defee rek mooy sànni nga naaj ci kër gi wala suul ko fu jege kër gi ñi nga xam ne ñoo ne dara newu fa lañ mën a def mooy xool ba kenn du fa dugal dara wala kenn du fa suul dara te loolu tension bu ne mun na ci am moo tax ñoom bi ñuy ñëw noonu lañ waajee ñooñu sàmm seen kaddu te sàmm sa kaddu dafa am solo ci njulite diine ji nekk sàmm sa kaddu da ci am solo te ñoom sàmm seen kaddu moo leen fi andi woon waaye du diine bu seen ko ba muy seede Sëriñ Tuubaa booba doonagul jullit dëggu yàlla la doon sàmm dëggu yàlla xam ne dëgg moom yàlla rek ko moom ak lu mën a xew tamit na nga wax dëgg loolu moo taxoon mu def ko. waxtaan wi nag xam naa ne mënoon naa gën a gudd waaye mën nañ koo tënk foofu li ñuy wax lépp nag tekkiwut ne valeur yooyu dafay amatul am na fi am na ñoo xamante ne nii seeni soxla ku ko warta xam du ko xam am na ay gor yoo xam ne seen soxla ku ko warta xam du ko xam mukk am na ñoo xam ne buñ ñekkoon njël fukki at ak ñaar ku ko warta xam du ko xam kenn du xam ndax añ nañ wala reer nañ kenn du ko xam kenn du xam ndax seen kër am na coow wala amul coow kenn du ko xam loolu mi ngi am ba tey waaye nag dafa commencé tumuranke am na koo xam ne situation ba mu nekk lu métti du tax ñu suufeel seen bopp ci seen moromum jàmm te loolu mu ngi bëri léegi te gis koo xam ne bu soxlaa ci nit dara jalal na ko suufe façon suufe bu neex pour jot ca rek waaye nag am na ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla mu bokkuñu ci fii ñu toog nag wax dëgg yàlla xam nañ ne ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci dëkk yi Sëriñ Tuubaa yilif jikko yi moom xam nañ ne ma nga fa ba tey ndax dama ci joxe benn exemple bu xaw a reetaan lu ndax xam nga sol caaya am na jamono yoo xam ne boo ko defoon mbedd moo jaar ñu di la ree waaye léegi de biir Ndakaaru sax da ngay gis ku sol caaya solal ko mbubb mu gàtt ngir bëgg caaya ji feeñ te loolu damaa defee ne yéen a joxe exemple boobu ba nit ñi mën cee jaar te damaa defee ne nag caaya moom tubéy ju ko ëpp sutura amut kon loolu dafa doon loo xamante ni wax dëgg yàlla peuple bi mooy ñi dëkk li ma ko waxee dëkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen yilif nañuy doxe ba tey valeurs yi ma nga fa waaye nag am na ci parti yoo xam ne nii valeur yaa ngi yàqu ma yaakaar ne nag xëy na bu ñu waxtaanee ak ceddoo teg ko nii nit ñi mën nañoo xam ne lañ ne woon démb ay valeur la te indi ko moo gën a yomb andi leneen moo taxoon ma di ko am na nag yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla tëb naa ko ci waxtaane waaye waxtu wi moo ko waral may nuyu ñëpp di delloo ziar ñëpp di leen baalu àq tamit xam naa ne waxtaan yi bu neexee bu neexut déglu ngeen ma loolu nag maa leen ciy sant bu baax di leen gërëm kon sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mouhamadou Faye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxe tey te mu aju woon ci ceddo yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ak valeur yu baax yi nga xamante ne moom lañu meloo woon